أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلامان عدى الخلق كلهم على الذي ساد في العرباء والعجم محمد خير خلق الله البهم mbokk yi gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu dikkaatan di leen fàttaliwaat naafila guddi weeru koor gi ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongoli Harouna Ndour Jaalibatul Maraaxib ñu leen di fàttaliwaat tam wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xadiisu tey bi dañoo jëlee si ñoom Abdullah ibnu Omar ibnu Aas yenn ngir maa ne suñu borom nekk si ñoom ñaar ñu wax ne am na waa joo xam ne dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ay islaami xayrun ne ko ban islaam moo gën qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tutiimu taam mooy di lele ñam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif ak di nuyu koo xam ak koo xamul kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na islaam bi gën mooy di lele ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamul kon mbokk yi tey guddi fukkeel ak juróom-ñaar ku ci julli fukki rakk ak ñaar bu ci nekk faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul huwallahu ahad du ci nekk ñaari yoon deese ko ca bindal tiyaaba ju tolli li mu ko njëkk a gëm yàlla ba ca mujjee gëm bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dina ko fay bu nekkoon ci njàqare dees na wuññi njàqare la te dees na ko musal ci safara yàlla ñu suñu borom nangul te nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu